yàq na. yow sama rek nga tëddee di ko jox ay moyens yow boo bëggee mooy rek am tuuti ñëw si man ma ñaan ma may la. Sénégal mooy mi ngi toj de. mag la nag Sénégal yi ma dugg ci am gën a xam. waaw. amuñu ma lii moom. gis nga Baye. ah Sénégal lu sooy. waaw Sénégal kay sa waay. démb am na benn gàll bu ñëw naan damay ñaan ay moyens. ñaan mooy ah. waaw mooy ko léegi mu ne ko samay occasion sax. ba may nga ko rek. ah nee naa may naa ko kay. may naa ko waaye tamit yaramam tàng na. day wax rek. tey dem sa journée neex na saa yi. gars yi si la ñuy profité. léegi match bu jëlee dañuy raakaaju xoolal naan may di ñaan. léegi yow kay kon dem dal nga ci. man de loolu war naa coono nga ma xamoon yëpp moom saa yi. man de war na si ma ñaan mooy. saa yi dem dal nga ci de. dal. léegi doo ko jàmm yow kay may na ma rek. léegi gis keneen woowaat ma di ma ñaan mooy. ah waaw ku la ñaan rek jox ma kenn de. ngeen gan. wala ñaan ma may ko. waaw loolu problème. kay daal sant rek. day bàyyi. booy affaire noonu la de. ah saa yi man léegi moom saa yi da nga may jox rek ma jox. ah waaw noonu la. leneen. wala ful la rek. boo may mooy rek jël sa wërsëg. salaamaaleykum. waaleykum salaam. yow ana moyen bi ma digoon. mooy man. moyen bi ma digoon. mooy nee naa après dinaa yónni livre bi quoi. kon yow kii nga doon wax li nga doon def lépp. ah moom la de. yow xaa xamul kii sama rakk la. ah. non booy baal yow. sama ndey sama àdduna yàq na. yow sama rakk nga tëddee di ko jox ay moyens yow boo bëggee mooy rek am tuuti ñëw si man ma ñaan ma may la. non booy man xawoon naa rakk ju am fula la am mais yow lii tooñ nga ma barke Rasulullah lan laay wax instant yii nii mooy tax nga joxe sa bopp si àdduna bi nii da koo jar waaye bàyyi ma nga naan may lii moom sama yaay dina ko yëg lii sama yaay dina ko yëg. ay bu ko wax sama yaay. salaamaaleykum xale jigéen yéen laay waxal bu leen dara jaral ngeen yàq seen àdduna quoi ndax ay moyens Sénégal ay genre gis nga dignité kenn mënu koo jënd ngir yàlla yonent bi sàmm leen seen ngor seen dignité li jëru ko quoi force à toi. yéen xale jigéen lii rek laa leen am lu bala histoire yi laa leen jox lii bu mu tax ngeen naan da ngeen di jaay seen bopp bu tey kii bu solee ngeen ne ko la force ngeen di sol lii boobu mu tax ngeen ndaw moom. waaw. wasalaam.